ngi tuub bu baax. amul benn problème yow sama jigéen nga mais yow del yëgul beneen yoon. waaw incha allah ne kilifa boo dugg da ngay yëgul fëgg ba la ànd rek nga soog a dugg. moo ne fëgg naa sax te xam naa déggoo ma rek moo tax ma ñëw laa kii la. waaw su ma nekkoon sori rek jinne yi laa la waxal rek. maa ngi jéggalu bu baax man kay maa ñëwoon pour nga seetal ma. waaw bisimilah ak si jàmm nga koy yow wax dëgg yàlla loolu bëgg na ma koy def bu neexee yàlla. macha allah loolu moom xam naa ko. loolu bëgg na ma koy def yow sama jigéen ju baax la. yow it de kenn gënu la tax ba nga fi ñëwee ba léegi. yàqoo dara. yaa ngi defar. bu la neexoon du la ci fekk. jërëjëf benn benn. avant tout tey jëm ma doo ko def tey. waaw moom laa soog. Rasulullah. macha allah. ci yàlla. kon boo gisee samay mbir du ma gaaw di wax. dëgg la. parce que kan pour yi laa nga ab muy gis nii. waaw ab. am na lu ma teg ci loxo bi ci lu leer ay jour laa mooy nga dégg am lu fu ne mu tàkk jëpp it. loolu laa bëgg de sama rakk ji moom bëgg naa ñu dégg ko fu ne wax dëgg yàlla. loolu kay jeex na benn sarax rek laa ko digal. lépp tàkk. ngeen gën a naay njaboot gi ñëpp mën a jege si. macha allah. saawaan baawaan. saawaan baawaan. léegi la bul ñëw taxawal bul ñëw mais waxtaan sama gan gi rek bul ñëw. ñoom mbaa duñ ma doon. non yow toogal rek ñoom man ak ñoom du yàgg ñoom toogal rek. saawaan baawaan comme que tey jii nii damaa nekk si guddi ajuma ji. waaw. lu mu ciy liggéey du bëri parce que bu boobaa rek àdduna mën na tukki. te ainsi dama nekk si ay mbiru ab danga may may quelques fan su ma paree ci ab boo ñëwee ma nekk ci mbir. loolu moom dina ma neex Abdou moom boo nekkee ci moom mel na ne yaa ngi ci man. non doo koy pare nag moom même quelques jours rek mën na jënd ab rek. incha allah amul benn problème. waaw vraiment di jéggalu sànq de. yow ñoo far amul benn problème. ba yàgg ci biir. amul problème bisimilah ci école jàmm bisimilah. bisimilah. jëf bisimilah. waaye nag exactement man nag xaw ma nag man genre jinne nga ma nar a quoi. boo xam nga n'est-ce pas. yaa ngi kaa mën a tànn nag. xaw ma nag. yow sax amoo looy taal yow dañ lay sarax ngay nekk fii noonu ngay taal nga am looy taal. nekk nii woon saa yi. mooy loolu. mais dama ko dañ kumpa quoi instant yii bu ko gis ku toog looloo jàpp. ñu doon xaar sax. oh my. maaleykum salaam. Nabou. kon yaa ngi soog a ñëw. Oh my god. su ma ne. Ça va? yaa ngi cool. Nice. Ça va? ça va bien. Ça va bien. su bees. Ça va? Si lu ngeen nekk. mu ne bis Yéen a dara. ngi am jàmm. alhamdulilah. Ni ngeen di wooree daal. ah gis ngeen man dama maa woor. Ah. Yéen a ngi nag. boy damaa woon ma dañoo woon. waaw dañoo woor. Boppam la xam tamit. ah Boppam la xam. non kii dafa mën mais bu dee damaa woon day mel ni moom rek a woor kam. Dëgg. dañoo woon. Loolu moom dëgg la. Nabou naka Ci loo nekk. maa ngi nii yaa ngi Yaa ngi am cool. jàmm. lu bees. Ça va? naka koor gi. Sant ne. maa ngi ci jàmm rek. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. Ça va? maa la woo sànq. comme ni ma la ko waxee woon rek. Waaw. kii mooy sama xarit bi. xam nga kii mooy man maay moom. Dëgg la. lépp lu nekk si moom rek mi ngi si moom. te je pense que ñu ñaar ñëpp benn lañ. en tout cas copain bàyyi naa su may waxee wóor ndaw comme ni ma la waxee woon rek xam nga man nag maa ngi leen di bàyyi ngeen waxtaan
mooy loolu waaw booy soo paree nga dem ma si te naw waaw. après ci kanam. incha allah. Ndax Seynab. sër yooyu bu ci gu weeru koor gi gayen nga def nii oyofal ko rek. yaa ngi ci metti. da nga tàng yaa ngi may lakk nekk bi yaa ngi lakk ne. non yaa ngi may maas loolu laa ci bëgg. mii kul nice. naka tey rek a sant ni. na wuy ma pour naa nag ñu teg quoi parce que saa yi xam nga sama nit la vraiment man ak moom démb la du tey xam nga sometimes moo may tegal say place xam nga carrément am na ku ma la yéene sama benn jën bu boo xamante ni yéene naa la ko quoi xam nga te moom aussi xam na ma xam nga man si un homme de très bonne qualité vraiment xam nga maanaam moom yàgg nañu xam ne sama jikko xam nga tey su ma nekkoon n'importe qui du ma tumbal ci yow xam nga te aussi ma wóolu ko ci côté boobu mu ne ma naa ñëwoon taj xam nga ñëw ñu tracé yaa ma xam mooy loolu quoi en tout cas tu es très belle ouais nii. non vraiment léegi nii xam nga sax sànq dama doon dóor man di saal. non yaa ma gën a xam mais xam naa dama la maas quoi moo tax il faut ma jaay la affaire tuuti naan la ay dama woor ak yow mais man li ma gis dama jaay neex. quand même il faut lépp nag ñun booy yaraax ñun dañ tax bu ñu gisee booy bu neex jaay bu neex ah loolu mu gën a xam sinon yaa ngi ci jàmm. cool booy comme tànk yaa ngi baax waa gis nga. mooy mu koor gi mooy xaw a empêché tuuti mais après dañuy live amoon bu dee ci biir koor gi xam nga yéen daay sóoraale mais man garaawul ah man li may woor bëriwul man su ma benn fan bëriwul. li nga wax yaa koy seet. non sànq saa yi laa doon tuur am gën a xam yaa dama doon tuur mais c'est que koor gi xam nga bàyyi mënoo boole job bi nekk dugg génn ba pare bëgg ci boole woor day métti xam nga te ñun ay Baay Faal lañ got day comprendre yàlla ji day baal noonu. waaw. oui problème. koor gi day jàll rek. ñu def ba mu neex pare pare bu yàgg. ku la xool xam ne da ngaa pare loolu ngay laajte war naa man ak yow ci kaw dañuy naaw neex na. xam nga souvent si entre les avions quoi di dem di va et vient ah bon man ak yow ba biir Dubaï waaw loolu kay neex na ba pare. ba Libye Paradise Island man ak yow xanaa loolu neex na nañ dawal. ba wuy ma xaar ma am lu ma consac sa waay dellu si ñu yaatal da nga lay xaar. léegi léegi xaar xam nga bàyyi samay téléphone ndax bu ma sax léegi léegi